أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وأسنى خديمه وأمته وسلم تسليما وكداري مسالك الجنان من لين نيو باخ لين زيارة لين ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen te ñaan suñu borom subhanahu wa taala nangul ñu suñuy jaamu yàlla te jéggal ñu suñuy mboolem rëcc-rëcc ñu del siwaat ci sunu bind tey ci téere bi di masalikul jinaan te ñu war a tàmbalee ji waraqabu fi sardi shahri rajabi wa misluhu muharramun faltargabi sëriñ bi nee na waraqabu xemem nañu fi sardi shahri rajabi ci màng weeru rajab bëgg nañ ko man nga wor lépp bañ ci bàyyi benn bis ngir ngëneel yi nga xam ne moo ci nekk wa misluhu am kemam la muharramun weeru muharram faltarxa bi nanga ko xemem muharram mooy weer wi nga xam ne moo njëkk ci atum jullit ñi ñu koy wax weeru tamxarit weer woowu yi tamit taamu nañ ko ko woor lépp bañ ca bàyyi benn bis wa tis'u dhil hijjati juróom-ñeenteelu fan ci sil xijja ay den ba tey sopp nañ ko ko woor sil xijja moom mooy weeru tabaski juróom-ñeenteelu fan ba mooy tombeek bisu arafa sopp nañ ko ko woor ay den ba tey wa kadhalika ni jamiu Sha'ban mbooleem Sha'ban mooy baraxlu ci wolof weer wi nga xam ne suñu ko génnee rek tàbbi ci weeru koor Sha'ban moom yi sopp nañ ko man nga woor lépp faraayi na nga sàmm almaqasa jàpp waay ba wa tafaxu dëpp nañu fi fadli ashura ci ngëneelu ashura ala allazi ci bis ba nga xamee ne yu doa des na ko woowe bi taasua ci taasua dafa am ñaari bis yoo xamee ne ñi ngi ko xame ci weeru muharram am na ci ñaari bis yu màgg te mooy bisu juróom-ñeenteel ba ak bisu fukkeel ba mooy bisu tamxarit ak bis bu ñu tamxarite ba xëy ñaari bis yooyu dañoo màgg lool nag bari ay ngëneel waaye nag sëriñ bi nee na dëppoo nañ ci ne bisu ashura mooy bu ñu tamxarite ba xëy bu ñu lekkee cere ba xëy bis boobu moo gën bis bi ko jiitu waaw kon muharram bisu fukkeel ba moo ëpp ay ngëneel ci bisu juróom-ñeenteel ba waaw kon dëppoo nañ fi fadli ashura ci ngëneelu ashura ala lazi ci bis ba nga xamee ni du des na ko wooy bi taasua di kaw ni ngir ak nekkam ak sara di gën a bari mi ni ci moom ajiran yool li tax mu ëpp koy ngëneel ngir yool bi nekk ci ashura moo féete kaw moo ëpp lool yool bi nekk ci bisu taasua fa asbitan na nga saxal sawmal jami dahra wool mboolem jamono jëpp sëriñ bi nee na nga saxal daal fexe ba woor li ëpp ci say jamono xëy na jamono yëpp moom mëni su ko woor waaye daal fexe ba la ci ëpp rek nga di ko woor ngir mën caa jële ngërëmal yàlla waaye tamit mën caa amee yool bu bare bari wa asbatu saxal nan ashyaa ay yëf fii ci bisu ashura bu ko bisu ashura mooy bis bi ëpp ay ngëneel nag sëriñ bi nag waxal na ci ay mbir yoo xamee ne bëgg nañ ku ko ci def mu ne wa asbatu saxal nan ashyaa ay yëf fii ci bisu ashura ay yëf yoo xamee ne bëgg nañ ku ko ci def mbir yooyu nag tunqalu tuxales nañ ko an sayyidil anam jële ko ci sangu mindef ya fal tastaamilu na ngeen ko jëfandikoo mbir yooyu nga xam ne dañ ko
taamu ku ko def ci bisu ashura sëriñ bi nee ne dañ koo jële ci sayyidil anam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi sangu mi ndefi kon nag fal tastaamilu na ngeen ko jëfandikoo ndax yonent bi lépp lu bàyyi ko fa moom rek loolee lu mat a def la salla yàlla na dolli xéewal wasallama tamu dolli jàmm assamadu yàlla min jublu ci ay aajo alay ci yonent bi kon yonent bi mu tudd di sayyidul anam moo tax mu ñaanal ko xéewal ak jàmm yàlla mi as-samad mu defal ko ko wal aali defal ko ay ñoñam wa sahbi ak ay saxaabaam wa man ak ña nga xamee ne xat urshidu jubalees nañu leen kon ñoom yàlla ñu tàbbiwaale ci xéewal googi bisu Ashura kon am na ay mbir yoo xamee ne taamu nañ ko ci ñu ne mbir yooyu mi ngi toll ci fukk ak ñaar am na fukki mbir ak ñaar yoo xamee ne taamu nañ ko def ci bisu Ashura kon bisu Ashura yiñ ci taamu ba ci njëkk mooy sawmul koor ku ko man dal bis boobu yi nga woor ko ndax bari na ay ngëneel nee neen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madina daa fekkoon nitu Muusaa ñi ñu lañ wax yahuud yi daa ko feetu di leen yonent bi laajee lu tax ngeen di ko feetu ñu ne ñun de yonent bi yàlla yónni woon ci ñun ci la amee woon victoire ci Firawna taxoon daal saa bu ñëwee daal ñu koy feetu yonent bi nag ne leen ñun de ñoo gën a yey ci Muusaa ci yéen ndax Muusaa ñun la bokkal waaw commencé ko nag di ko woor kon xoolu rek ñoom nañ koy defee mu defe ko waaye dafa créé yoon boo xam ne dal moo gën a dëppoo ngërëmal yàlla te mooy woor ndax amaana ñoom nañ ko daan feetoo wuute nag na yàlla bëgg yonent bi nag ne dama koy woor man wax sax ne bu ma fekkee déwén dinaa ko woor waaw kon koor googu lu sax la ci sunna salaatun boobu sopp nañ ko ci julli waaw sopp nañ ko ci julli ñu ne julli googu nag su fekkee man nga ko nanga ko def lañ ci gën a taamu nag mooy nga def ñeenti rakka bu ci ne nga jàng ca Fatiha benn yoon ak xul wallahu fukk ak juróom loolu sopp nañ ko ci yow mi nga xamante ne da ngay julli ñeenti rakka bu ci nekk Fatiha ak xul wallahu ahad fukk ak juróom bëgg nañ yow mi julli nga defee ko anam googi boo noppee nag am na ay ñaan yoo xam ne bëgg nañ nga def ko te lu mel ne hasbunallahu wa ni'mal wakilu juróom-ñaar fukki yoon am na geneen ñaan gu gudd boo ci dolli soo demee ci xuratul ayni danga ko fekk mooy téere seen Suhayb bu ñaan gu gudd la silatun sopp nañ ko ci jokk bokk waaw yi ñu la wax yëpp nag ci bis yëpp la baax waaye nag rawatina nga def ko ci bis bi koor bis yëpp la baax waaye rawatina ci bis bi julli baax na loolu waaye rawatina ci bis bi jokk bokk tamit kadalika bis yëpp la baax waaye rawatina ci bis bi waxuslun ak càng mooy sangu mooy cangaayal farata sopp nañ ko ci bis Ashura sadaqatun saraxe bis yëpp la baax waaye rawatina bis bi taamu nañ ko ci saraxe taqlimu zuhrin lelli ay wee moom it sopp nañ ko ci bis bi koolun tusngalu sopp nañ ko ci bis bi ayaadatul maridi saytu ko feebar sopp nañ ko ci bis bi di bis Ashura sawru alimin ziyaade boroom xam-xam sopp nañ ko ci bis bi wa masu resin raay bopp jirim wala boog raay bopp leetimin ñel jirim saalimin boo xam ne aji mucc ci kéefar la raay bopp jirim boo xam ne doonul ab yéefar loolu taamu nañ ko jirim mooy koo xam ne waajuram bu góor daa faatu te matagul mukallaf
kon ku bëgg nañ nga raay bopp ba maanaam daal defal ko masawu ko soo ko wanee tamit nga seral xolam moo xam loo koy jox ngir rek mu gën koo defal waaw ndax ñàkk wayjur daa métti lool kooku nag nga defal ko loo xam ne dana fàtte métit boobu loolu tamit lu ñuy taamu la ci bis boobu. xiraatul ixlaas jàng suratul ixlaas alfan junni wa sabat sax na bisu Ashura bëgg nañ ko ci ku ko mën nga jàng ci junni ixlaas tawsi'una sunu yaatal alal iyaali ci famille ba bëgg nañ bisu Ashura na nga yaatal sa famille togg ko ay xéewal su ko defee nag nga tërale leen ko. wafat lim bi dikk na bay di bay nee na lim bi nga xam ne moom lañ la doon limal ci mbir yi ñu taamu ci bisu Ashura buñ koy lim mi ngi toll ci fukk ak ñaar yaagi mooy fukk mbaa mooy ñaar mu nekk fukk ak ñaar kon mbir yi loo xam ne yoo xamante dañ koo taamu ci bis boobu. wal xuslu càng gi ñu la waxoon nag ci bisu Ashura fii ci bisu Ashura xii la waxeef na yéen fii day dàq saqama ak ràgg nee na ñu càngaay loolu ñu la digal njëriñ li mooy daf lay dàqal lépp loo xamante ne ay xeeti tawat la yàlla mën na la cee musal. wala iktixaalu tusngalu fii ci bis boobu yedd fax dana jëñ alaama ngumba tusngalu gi nag nee nañu yàlla mën na caa jaare fegal la li nga xam ne mooy alaama mooy ngumba yàlla mën na la cee musal. taw sixunaa sunu yaatal fii ci bis Ashura alal yaali ci famille ba yaziduna daf ñuy dolli arrisqa wërsëg bisnil waale ci ndigalal yàlla mi nga xamee ne mooy kilifa gi wala boog alwaali mooy aji méngoo ay jaamam. liñ la waxoon ne la na nga yaatal sa famille togg xéewal yu bari te yaatu loolu de dafay yokk wërsëg mel ne loolu moom daa bokk sax ci aadee réew mi su ñëwee danañu soppi cin togg lu am solo léeg-léeg sax gis ñoo xam ne dañuy togg lu xéewal yu bari woo waa koñ bi waaw loolu tamit lu rafet la waaye tamit li ci nekk ci aw yiwu kenn xamul nu toll ndax koo xam ne waroon naa dépense yow nga teggil ko yóbbaale ko loolu yiwu ci nekk bari na lool waaw kon loolu yi day tax yàlla yokk wërsëg wi. summa topp li Ashura ñel na Ashura asyaun ay yëf tulaa yoo xam ne dees na ko gis maxsuusatun muy yu ñu jagleel bi xaa ci moom rawaaxa solo na ko man kaa nga xamee ne dara xam na Ashura am na ay mbir yoo xamee ne feeñ na ci biiram yooyu nag yàlla moo ko jagleel kon loolu yi bokk na ci liy firndeel ne Ashura moo ëpp ngeneel Taasu'a mu ñëw nag diñu limal mbir yooyu fa fii ci bis Ashura taabala baale rabbuna suñu borom ala abi basharihi kay bàyyi mindeefam yi nee na bis Ashura ci la yàlla jéggale ki nga xam ne mooy abul bashar bàyyi mindeef yi mooy ki nga xamee ne moo leen meññi kooku nag Adama awwalu nabi mooy ki yàlla njëkk a yónni mooy njëlbeenu ko nu solo kon bis Ashura ci la yàlla jéggale suñu maam Adama alayhi salaam ca tooñaanga gam defoon ca aljana garab ga ko yàlla waxoon ne ko bul ca lekk seytaane man ma ne ko ba mu lekk ca kon loolu ak njumte la nee nañu ci bis Ashura la ko yàlla jéggale ndax ba mu ko defee rek la ko yàlla sa ay baat mu wax ko ngir mu yàlla mën ko jéggal te mooy fa talaqa aadama min rabbihi kalimatin fa taba alayhi innahu huwa tawwabu rahim nee nañu baat yooyu mooy qaala rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin kon mbokk yi xam naa ñu taxaw la foofu rek di ñaan suñu borom defal ñu dégg topp ak jëriñ assalaamu aleykum wa rahmatullah